The Deaf Connection. Général boy Jolof amul ragal baay pare leen ko boy bi mu ngi nii yoon bi taroon metti boy bi mu ngi nii képp microphone wone nigga sama boppati Général bi ñëw na dara nigga du fi yombati li may rap ma nigga kumu neexul toppal fële ko se gaay yëpp bind si ginnaaw bul faale ilif yëm si yëpp ni Macky Sall si pale ku wax ma tëj ku waxul ma tëj yéen ñëpp laay faj rap rek laay def lu dul rap sax doo ma si gis numéro 10 yëpp laay nooxu ba ñu gis boy bi day dem dara nigga du ko mën a téye dama mën a rap soog a def neeku ma di jéem man rap dama ko judduwaale nekkul lu ma dab jërul gesu nigga maa ngi ñëw dinaa la dab dangay tëdd nelaw damay job ba ganaar yi di sab boy bi Général la yaa ko tey forom yéen nga rap rek laay def ku fi déggu doon dégg nga man rap fa ma jëlee Baay Faal dafa sori dóorante are naaj ak bakkan yu bori yaaga daani lese nigga léegi maa ngi daani luur Général bi ñëw na ñëpp xam loolu teg jéego jóg dox la amatul toog dox dem booy doomu baare bëri feem du tax nga man ma baare ku bi dalay dal booy doo ko baare foo tiri tu wan mo dal rek dal ndaare xeex sama xeex yàgg falu buur barab bi ñëw na MC nigga ñëw leen jël kuur moom gem bi yëpp di ko gàddu ni Baay Faal ak kuur melamaan yi fi xiifoon maa leen xontu bañu suur fi kekk la nen du fi bonde dama ay mën a rap te doo gis ma kay gonde Général la lion MC ngeen di yoo Général boy Jolof MC yaa ngi xoof Général boy Jolof MC bul dof dang ma bëgg a dab télévision doo ma dab li may rap ma nigga attanoo ko doo ma dab di seen boltu du ma dab parce que yegg naa dang ma yéene fande nigga exi rek naa aw ma lu may seral dox dem laa signé Général boy Jolof yaa ngi koy fil nigga bëgg naa sama waa side yi sama boy yi may àndal bëgg naa leen